asuwaay ñëw ci man jóge njaareem ne ma sëñ Tuubaa nee na nga jox ma faxa pepp faxa ci baatu olof mooy saako pepp nga jox ma faxa pepp nee na ma woo ngóor soosu ko sëñ Ousmane doon wax naan si taalibe yu mag yi la bokk ak ni mu tumurankee ak ni mu sonne ak njabootam ni mu sonne te mënoo koo dimbale nee na sëñ Fallou woo ngóor soosu ne ko kii sëñ Tuubaa ne moo ko yónni moo ko yebal nee na ma jox ko faxa pepp nee na kooku ne ko kii gisul sëñ Tuubaa ci diggante bëkk néeg rek ak sëriñ bi ak ni ñuy kiyantee nee na sëñ Fallou nee na ma jaaxle ndax ki yàq na sama xel te kii xaw ma nu ma koy def nee na ma bàyyi ko fa téye ko fa ñetti fan ñëw njaareem ci sëñ Tuubaa sëñ mag bi nee na ma ñëwee jox ko loxo mënu ma ana ndaw li ma yebaloon jox nga ko fax ma nee sëñ Fall nee na may nakk-nakkal sëñ Tuubaa rocc loxoom bàyyi ma fa nee na ma toog fa ba mu dem julli tàkkusaan ba dellusiwaat daal ne ma ñëwal dellu daal ne ma soo demee lépp lu la wax sama jëmm ji du ay nax lépp lu la wax sama jëmm ji def ko du ay nax nee na loolaa tax nee na ba mu wàññi ko ba mu dikkee fekk fi ndaw li mu fekk fa am mbaam mun ko fa andil mu jël saako pepp ba jox ko ba noppi jël mbaam ma doole ko ci ne ko kaay yeewee ko ka nga xamante ni moo ne ko woon kii gisu sëñ Tuubaa nag sëñ Fall daal na ko yow demal ber sa kër bopp te nga génn sama kër ndax lim ko bëggoon a yàqal ci diggantee ma sëñ bi loolu tax sëñ Ousmane doon ko wax naan ko kii sab taalibe la yàgg ci kër gi nangam loolu li ko waral mooy bëgg sëriñ Fallu bëgg sëriñ Tuubaa ak nangu gi mu ko nangul ak yaakaar gi mu ko yaakaar lees ko naxe ci moom mu nangu ko lees ko naxe ci moom ci luy nuru dëgg donte ay nax la dana ko nangu dafa am bis benn waaye ñëw ci moom ubbi ab imprimerie dem ba dese ci lu toll ak téeméeri junni ñëw sëñ bind leetar sëñ Fall ñëw ci moom ne ko damaa am soxla si téeméeri junni damaa ubbi imprimerie ba am soxla si téeméeri junni ba mu des ca ma xam ne mënuma ko wax kenn mu fajal ma ku dul yow si yow rek laa ko yaakaare te soo ko amee am nga xolob man ma koo jox sëñ Fallu daal di bi ñu xëyee di ndéegu mu indi leetar bi won ko taalibe yi ñu ne ko kii de Mbàkke ñu bëgg a dindi daal li mu wax daal sëñ Fall na leen déedéet danaa ko jox ndax daf na ma yow laa yaakaar te bu fi nekk am nga xolub jox ma ko te nekk na fi te am naa xolub jox ko kon danaa ko jox daal di wëlbati ko jox ko téeméeri junni ya looloo tax ñu naan sëñ Fallu lépp lu la naxa ci sëriñ bi da nga ko nangu même yeer yu la tegal kàmb yu la tegal tam kenn mënut a tee nga dugg ci mu doonoon jëmm joo xamante bi nag ñi mu jamonoonteel ginnaaw si Amadou Moustapha mi nga xam ne moo doon taawu sëriñ Tuubaa ku ci nekk taxawu na la taxawu goo xamante bi ba ci ku tedd kii Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy suñu yaakaar àdduna àllaaxira sëñ Fall daf daa wax naan Saliou mooy kóof mi kóof mooy kii tëj làmb ji waaw xam nga doomi sëñ Tuubaa yi sëñ Saliou moo ci mujj sëñ Fall daa wax Saliou mooy kóof mi waaw mooy ub làmb ji soxna Fat Jaxate bi sëñ Saliou nekkee tuut tànk dafa am melokaan wu sëñ bi daan mel boo xam ne soxna Fat da cee xawoon amuk jaaxle su ma see ñëw su ñëwee sëñ Fall di jaaxle lool di jaxasoo lool sëñ Fall ne ko soxna si dalalal sa xel bis bu Saliou demee ba dégg xalifab Sëriñ Tuubaa sa xol war naa sedd te loolu dina am waaw bis bu Saliou demee ba dégg doon xalifab Sëriñ Tuubaa xanaa sa xel dina dal ak fu mu la mën a fekk te loolu dina am sëñ Murtalaam Seexul Xadiim mi ñëw na ci moom bis ne ko damaa bëgg oto sëñ Fall ne ko oto bii ma yor rek moo fi nekk
fekk sëñ Modou jënd na benn 504 fanaan xëy war a indi ñëw jox ko sëñ Fall pour mu léemul ko bu ñëwee sëñ Fall ne ko yow kat sama doomi sëriñ bii dafay ñëw ne ma daa bëgg oto sëñ Mut laa lay wax waaw ne ma daa bëgg oto ma ne ko benn oto bi ma yor rek dama fi nekk yow nga indi oto di ko léemu ma bëgg nga jox ma ko ma jox ko sëñ Mut ne ko buñ ci amee ndigal la xanaa kon bu nu yóbbu ba ci kër ga maag seex mi sëñ Mut laa ne ko waaw mën naa leen booleeg bu mu yóbbu leen muy safoor bi noonu la sëñ Modou joxe jële oto bi jox ko sëñ Fall mu jox ko sëñ Murtala ca tabe ga ak ca bëgg sëriñ Tuubaa ndax daf daa wax sama doomi sëriñ yi daf daa wax jënle ko ak taalibe waaw moo tax doomi sëriñ Tuubaa yëpp doomi sëriñam la moo tax mu ne woon li fekk yéen a ma gis yéen a gis sëriñ Tuubaa waaye su ngeen mën a gis doomi sëriñ Tuubaa rek ngeen di gis moo ne woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na lay yi mën a cëpp waaw def na lay yi mën a cëpp lim daj ci jumaa ji ak ni mu bëgg jumaa ji biñ demee ba Mamadou Dia dafay ñëw ne ko dama ànd ak ministère défense sëñ Tuubaa ne ko sëñ Fallu ne ko kenn ca baraag bi mooy défense baraag bi ki ci nekk mooy défense fekk sëñ Tuubaa sëñ Fall dafa waxoon ne képp ku fi ñëw wax ci mbirum jumaa ji ñu ànd ak yow Lamine Gueye ñëw seet sëñ bi yendoo ko gane la ba waxtu war a yeewee ku jot sëñ bi daal jël fanweeri junni sëñ Fallu jox ko Alaaji ma yor a Faal ne ko joxal ma ko Lamine Gueye mu ñëw jox ko nag sëñ bi nee na ne ko sëñ bee la ko jox nee na nga dimbali ko ci loolu ngay wut mu ne ko des na Youssou Mbargaan mi ma àndal ak Adama Lo na leen yeewi nga xam ne kon moom li ko sëñ bi yendoo ganal lépp teggoo fu mu tuddi lu bokk ci Touba wala ci jumaa ji moom xaalis lay lijjanti waaw ñu teg ca semaine Senghor ñëw fa ba Senghor dikkee sëñ bi yendoo ko ganal la ba waxtu takkusaan jot mu joxaat ndaw li Alaaji Mayoro Fall lu toll lam joxoon Lamine Gueye ne ko joxal ma ko Senghor ñu ñëwee jox ko Senghor na ko lii lu mu ne ko sëñ bee la ko jox nee na nga dimbali ko Senghor na ko baax na téye lettre bay war a yeeweeku ñëw sëñ Fall ne ko teraanga kenn du ko delloo dama bëggoon lettre bi nga defal ma ko ci liggéeyub jumaa ji bis su ma gañee réew mi naa leen jàppale ci jumaa ji mun na ko jox ma loxo yow laa àndal waaw moo tax mu ne ko woon Senghor seng ci kaw ne ko ñëpp xool bu ko kenn piis na ko ñëpp na ko jàkk mun na ko jox ma loxo yow laa àndal ndax comme tudd na jumaa ji tudd na liggéey jumaa ji rek kon Senghor mooy ki nga xamante moom la war a àndal ci liggéey bi te booba sëñ Fallu jumaa ji rek ak dëkk bi ak yoon wi moom la ko sëñ Tuubaa dénk moo ko ñor kon loolu mooy li nga xam ne bokk na ci ay kiimtaane Sëriñ Fallu ci jamono ci Kazu Rajab xam naa bu fekkee. jërëjëf Serigne Djily waxtaan bi am na solo macha allah kontaan nañ trop waxtaan bi leer na dugal nañu si sëñ Fallou kan mooy sëñ Fallou lu waral Kazu Rajab gi dugal nañu sëñ Fallou xalifa yi it mooy sëñ Fallou leeri sëñ Touba yi dugal ñëwaat na sax ba si politique sëñ Fallou politiciens yi ba si Mamadou Dia ak Senghor yëpp lii rek la ñu bëggoon wax dëgg yàlla defal nañu ko ñu ngi koy sant di ko gërëm di amaat mbégte bu baax a baax ci sunu cameraman bi nga xamante ne ji lépp bu baaxee moom la Abdoulaye Wane lépp daal lu si baax moom la moog suñu réalisatrice bi soxna Fatou Kiné Thiam macha allah moom it mi ngi def liggéey bu rafet si fii si KSTV ñoom Serif technicien yi Tata Déggan ñoom
ñoom ñëpp daal wax dëgg yàlla waa KSTV Khadija beneen Fatou Kiné bi ñëpp daal Chérif DG ñëpp daal gars yi daal wax ñëpp jàpp nañ si liggéey bi bu ngeen ñu gisee nag nii affaire yi ni mu mën a yombee lépp nag Abdoulaye Wane la cee sant ak Chérif mi nga xam ne moo nekk si wàllu technicien bi kon nag di santaat yàlla bu baax di kontaan di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te wér ak xalifa général des Baye Fall di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yi nga xamante ni ñoo ngi si biir Sénégal di leen ñaanal tey di santaat yàlla bu baax a baax yàlla nañu ko yàgg fekkee muy màggalu Kazu Rajab gi ñu dégmal niki altine bi ñu jëm yàlla ñu fa dem ak jàmm dikk ak jàmm yàlla bu ndok am yàlla ñu dem tu ko sëñ Fall daan waxee rek si oto yi nañu dawal ndànk dem àgg ndànk dikkaat ndànk lépp daal ñu def ko si tey ak teeyu bakkan di dex rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu